Malal Talla bu Y'en a marre dama ko gis à 2 reprises mu génn 2 semaines yi ñu génn yépp bon moom déjà il dit que ñun responsable li fi xewoon ñi fi nekkoon la ak ñun ñu mën ko nawul gis-gisam la y a pas de souci. Naby Vision. encore que man je pense qu'il met des kuñ mu jox ñu les éléments yi koy permettre mu mën a taxaw ne li fi xew de part et d'autre ñii la ak ñii la. dafa am fenn bu bëgg a tax parce que dafa ne ñun nañu baalu àq. je voudrais rappeler à Malal Talla parce que souvent Sénégal dafa mel ni nit ñi dañuy xëy rek di wax démb amuloon barki démb amuloon at bi weesu amuloon weer bu weesu amuloon semaine bi weesu amuloon c'est-à-dire tey la lépp tàmbalee. mu ne léegi nañu baalu àq ñan peuple bi léegi mais Malal Talla mais en 2011 2012 mais lan ngeen deful ci réew mi ci loo xamante ne nii nag xeex la boo xamante ne nii soubassement bi c'était légitime ñun ñii ñëpp ñu ànd ci ak yéen mais est-ce que pour autant y a eu 12 morts pour que Macky Sall ñëw au pouvoir avec l'avènement de Abdoulaye Wade est-ce que Malal Talla yow génn nga woo Thiat woo Kilifeu maa ngi koy nuyu sama waa jooju woo Simon woo waa Y'en a marre woo tous les acteurs yi nga xamante ñoom ñoo nekkoon ci combat boobu est-ce que toog nga ne leen ñëw leen ngeen demander pardon à ce peuple là pourtant y a eu des morts y a eu de la casse peut-être fii la gën a doy waare parce que pipa du Abdoulaye Wade du Macky Sall la tudd donc en fait des fois man gars yi man je sais pas man j'ai l'impression que dañuy xëy rek naan café ne maa ngi dem jàkkaarloo tey lan laay wax bañ ma joxee micro bi li njëkk a ñëw sama xel rek laay wax c'est-à-dire tu vois amul cohérence amul en fait je sais pas du ma ne manque de sincérité là parce que voilà il a combattu maintenant ses choix c'est son problème mais je voudrais juste dire à Malal Talla Naby Vision. qu'il commence d'abord lui par demander pardon par rapport à ce qui s'est passé en 2011 et 2012 pour rester cohérent avant moo demander li xew tey mu demander pardon encore que bu fekkente ne moom il se sent impliqué parce que Y'en a marre était impliqué dans le combat bi ñu doon mener il faut qu'il commence par demander à Aliou Sané mi nga xam maa ngi koy nuyu suma waa jooju noonu maa ngi koy nuyu di la ziar Aliou maa ngi lay ziar mu demander ko pour que mu demander pardon au nom de Y'en a marre c'est du faux débat en fait il y a une problématique qui est là les gars dañ koy dévier moo tax man dama laa bi may def nii dama bëgg mu saf politique quoi parce que dama bëgg a ñëw ci contexte bi y a beaucoup de choses qui se dit yoo xamante ni gars yi ñu ko wax mais loolu dama ko bëggoon leeral quoi que Malal Talla arrête di ñor di affaire moralité en fait kuy woote cangaay day fekk yow nga set bu fekkente ne tu veux rester cohérent yow demande d'abord pardon par rapport à ce qui s'est passé entre 2010 2011 2012 comprendre nga après nga ñëw demander nga ñëw wax ni ñuy demander pardon sinon bu ñu demee ci logique boobu voilà ce qu'ils vont demander pardon dans ce pays moom war nañ ko kii quoi encore que kiy demande pardon balaa ngaa demander pardon dañ la wax d'abord yow lan ngay baalu lan nga def bay baalu askan ku ci nekk na wax li mu def askan bi ba pare lan la war a baalu askan bi mu baalu ko mais yooyu yëpp man jàpp naa ne ay roube la quoi pour un peu dévier le débat maintenant prétexte bi lan la parce que man dama bokk ci ñi nga xamante ne nii coowal justice bi coowal amnistie bi yu demee noonu dund na bu situation réew mi duñ bàyyi réew mi dund na bu sàcc yi gars yi sàcc li ñu def ci réew mi quoi comprendre nga et que souvent aussi ñun ñuy moytu gars yi dañu distraire ci yenn situation yoo xamante ne nii peut-être c'est en cours quoi ñu fàttali ci des mais dama bëgg ne damay live boo xamante dafay xaw saf politique parce que man dama bokk ci Sénégal yi nga xamante ni damay def politique assumé ko man je suis un militant de Pastef te dama bëgg loolu ñu ciy bàyyi xel au Sénégal il y a des gens qui ont choisi de ne pas faire de la politique ñii ay médecins lañ ñii ay mécaniciens lañ ñii ay étudiants lañ ñii ay journalistes lañ ñii lee lañ ñii lële lañ ñii lële ñii ay imaamu jàkka lañ ñii ay sëriñ lañ ñu nangul leen ko taxul ñu doon ay citoyens yoo xam am nañ carte mën a dem voter wala ñu far fenn wala ñu nekk sympathisant. Naby Vision. am na ñoo xamante ni dañu décider dem société civile comprendre nga seen choix la am d'autres sénégalais yoo xamante ni dañu décider def de la politique ñu dem créer seen parti politique comme ni ñu ko yoon tërale parce que créer un parti politique ñëw ne leen lii mooy sama idéologie politique lii mooy sama vision lii mooy samay solution ci problématique yi nga xam sénégalais yi ñu ngi koy jànkoonteel man léegi damay dem compétir entre les différentes chapelles politiques
mais le problème mooy gars yi bu ñuy wax cette problématique de l'amnistie parce que moom mooy prétexte bi yoo tax may wax da ngay yaakaar que ne gars yi ils parlent pas d'un parti politique en fait duñu ko contextualiser et ñun souvent patriotes yi dañuy daanu ci piège boobu noonu amul kenn ku mën a toog di waxtaane cette amnistie là te delluwoo en 2021 nga contextualiser mbir mi pour ñu xam lan moo indi la loi d'amnistie. La loi d'amnistie c'est une décision politique bu Macky Sall te loolu ñun il faut que ñu ciy bàyyi xel parce que dafa am ñoo xam ci dëkk bi dañu jàpp que ne fàttali ko li fi xew duut baaraam ci li fi xew daf ñuy tere liggéey wala dafa am ñoo xam dañu jàpp que ne comme weesu nañ loolu jéggi nañ ci loolu dañu ko war a fënatal dañu war a fàtte dañu yaakaar ne ñii dañu toog ci loolu ñun ñu koy fàttali dañ ci toog parce que baale wu ñu parce que dañu soxor ñun ay militants lañ jiital le président Ousmane Sonko wóolu ko lool nag te doylu ko mu génn prison jàpp naa ne bi weesoo ñu dee képp koo xamante ni dañ nga dara rek bokk na ko daj ko ak yow mu génne na ñu ñun nekkuñu fi pour def vengeance mooy ba mu génnee ak première sortie bi mu def ak président Bassirou Diomaye bi muy wax ak coalition Diomaye président mu ne affaire de vengeance mosuñoo yëkkat te bien avant loolu moom fa yàgg toog ne man nii laay doxee. Naby Vision. parce que gis nga nit lépp looy woote da nga koy wuyoo man de Père Ousmane Sonko dama koy déglu bu baax man mënuloo ñëw ne yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom mooy sa royukaay ba ci politique ba pare te mënuloo ñàkk a waxee noonu parce que yonent bi noonu la doon waxee pour dire que nit ki da ngay rester constant ci sa discours ak sa parcours donc mënul waxee leneen nu dul loolu cet homme politique là boo ko xoolee di jàngat waxam di jàngat discours am di jàngat stratégie politique am mënuloo ko dendale ak benn un politicien classique bu Sénégal parce que ils n'ont pas les mêmes schèmes de pensée amuñu même logiciel bi ñuy xalaatee lu jëm ci wàllu politique mu ne ni dinañu du vengeance mais justice dina am coowal lépp mooy on peut pas discuter de cette amnistie là te ñëwuñu sur lan moo indi amnistie bi acteurs yi ciy wax yëpp concerné wu leen fenn rek lañ ci amee cër mooy une loi est de portée générale et impersonnelle donc sénégalais bu ne am nga sañ-sañ wax ci mais dafa am ay situation dafa am ay acteurs yoo xam ñoom la concerné il s'agit de l'histoire de Pastef il s'agit de la trajectoire politique de Pastef il s'agit d'un combat boo xam Pastef la woon ak nguur gi fi ne Pastef la woon ak APR Pastef la woon ak Benno Bokk Yaakaar ku ci nekk nag à un moment ou un autre am nga benn noo duggee ci xeex bi am na benn responsabilité boo ci am na foo ci toll am na loo ci laal am na loo ci mooy les autres acteurs politiques mooy la société civile mais de base affaire bi c'était un combat politique boo xamante ni Macky Sall moom moo jóg xool ba gis ne fii ñu jëm Ousmane Sonko bi ku ko bàyyi dina récupérer le pouvoir parce que il ne faut jamais perdre de vue que tey nous sommes au pouvoir mooy la conquête du pouvoir. Naby Vision. politiquement ñu toll sur la conservation du pouvoir mais ñun suñu conservation du pouvoir fi ñu ko teg yëpp mooy liggéey loo xam askan bi dinañ ko gis mu juger mais Macky Sall après la conquête du pouvoir moom sa conservation du pouvoir mi ngi ko tegoon ci jaay doole mi ngi ko tegoon ci utiliser justice mi ngi ko tegoon ci xeex il faut que ñuy ñëw ci liy indi mbir yi tey mënuñu waxtaane cette loi d'amnistie là te posé wuñ le contexte spatio-temporel te posé wuñu l'historique fan la coow li jóge parce que nit ñi bëgguñu ko dégg moo tax foofu man j'interpelle Pastef ñu politique ba mu saf sàpp parce que ñun ñooñu on va faire la part des choses on va faire en fait dinañu ñëw indi xeetu politique boo xamante ni nekkul li fi nekkoon mais xeetu politique boobu noonu ñun ñu woote il faut que ñu exercer ko pour que nit ñi mën ko gis il faut que ñu assumer ko il faut que ñu nangu ko ne ñun ay politiciens lañu mais beneen xeetu politicien situation bu mel nii bu taxawee il faut que ñu assumer que on fait de la politique ci historique bi laay ñëw Macky Sall bi mu dégagé Abdoulaye Wade dégagé Khalifa Sall Ousmane Sonko ñu bëgg ko dégagé ñu tegal ko lu métti ci xam-xam ci xeltu ci fit ci jóg ak taxawaay ci terrain bi ñu bëree ngi wax fii di gërëm Macky Sall parce que deful 3e candidature naka nga mën a ñëw taxaw ñu bëri nga ne Macky Sall amul droit def 3e candidature mu déclaré ko 3 jeunes sénégalais dee ci après nga ñëw toog di ko gërëm
ne ko Macky Sall bon finalement def na grandeur parce que dafa fekk ci ñett ñooñu dee sa mbokk bokku ci sa doom bokku ci sa c'est pas sa jarbaat bokku ci. Naby Vision. Man cette façon de penser man je ne comprends pas. Macky Sall c'est un Sénégalais comme nous qui à un moment moom moo jóg comme ñun Pastef ni ñu jógee dem defi politique mu jóg ne damay defi politique pour daagaan kii bi noonu la ko yeneen Sénégalais mën a defee noonu la ko yeneen Sénégal defee mais ban prérogative la ko moom ba ñun ñu koy tagg wala ñu koy jëlloo njukkal ci koo xam sax déjà moom moo taxaw ne da ngeen ma koy ñaan ci njekk loolu yëpp nit ñi bëgg ko fi fàtte naan dañuy gërëm Macky Sall parce que bàyyi na Macky Sall bu bàyyi c'est parce que taxawaayu askan bi la te ci biir taxawaayu askan boobu noonu patriote yi am ci taxawaay gu mat sëkk ci biir kilifa yi jiite woon xeex boobu noonu Ousmane Sonko nekk ci une identité remarquable lii mooy l'histoire